à chaque fois ñuy teg ci seen kaw ay tuuma ak responsabilité bi nekk ci seen loxo te toujours am ay benn ci yéen yu koy firndeel di wane lu safaanoo ak niñ leen di woowee Sénégal yàgg na wax ay bavure policière mais il est grand temps yu génne ñàkk teggin ak reewande gi dul honoré benn yoon police ak ni mu toll police nationale li muy représenté ci république bu mu di doon dafa am solo ba jéggi dayoo mais loolu institution ba la am na ay benn nit yoo xam ne duñu avancer duñu yokk duñu dem duñu dikk te dañuy taxaw toujours pour di déshonorer boobule corps police nag ni mu toll benn nit bu déshonorer boppam waruñu nangu mu koy déshonorer ci ay acte yu rafetul nan le policier man di saaga ndey ki mu teg loxo nga xam ni daf ko gagner sur tous les plans boo ko ne taxawal mu taxaw boo ko ne noppil mu noppi boo ko ne toogal mu toog boo ko ne bul jóg du jóg indi say loxo ma mënoo tele mu jox la ko jox ma sa carte d'identité jox ma sa pièce oto loolu lépp doon légitimité boo xam ne yow danga ko am mais yaa ngi mujjee légal bi nga defee lu légalul ce qui se passe à Touba ci Jannatul Ma'wa nit musu koo gis benn nit bu ànd ak soxnaam yor motoom xanaa arrêté ko doy na même bu amul pièce nga def li yoon wax ci moom xanaa nangu motoom doy na bu amul pièce nga def li yoon wax ci moom xanaa wàcce ko moto bi doy na mais wàcce ko moto bi wàcce waale jabaram nangu téléphone am bëgg nangu téléphone jabaram boole ci di ko saaga ay ndey di ko dóor jabaram di yuuxu ci biir commissariat bi ngeen ni loolu dañ koy bàyyi pour mu sedd kenn du ko dénoncer. am na xale bu dee ca Rosso ñaari xale yi dee ci Cambérène ki doon jàppanteeg ay policiers yu sol woon tëni ci banlieue bu Ndakaaru bii tey ca Bawol la ca Touba ca commissariat bi nekk ca Jannatul Ma'wa. Ce qui se passe comme ni ko président de la République waxe déjà am na ñu xam ni teg nañu leen loxo ci faatu xale bi ci Richard Toll mais ñëpp lañu war a teg loxo pour enquête bi gën a mën a leer sol tëni joxu la benn autorité pour ngay saaga nit ki ndey joxu la benn autorité pour ngay déshonorer nit ki ci kanamu jabaram alors koo xam ni du wuyu mook jabaram ñu ànd ñu couple ci seen moto lu mu mën di def am nga lu la droit may nga def ko yow policier mais moom am na lu ko droit dencal mbokk yi dina xaw a jafe lool pour ngeen dégg liy jàll ci piège bi ñu piège policier bi wala coow li muy enregistrement couloir waaw enregistrement couloir la parce que ñi assister dañu mënul woon supporter saaga ndey yu ñaaw yu bon ànd ak mbéj ak dóor yi policier bi def ay nit ci diwaanu Bawal c'est inimaginable déglu leen tuuti bruit couloir yi balaa ma ñëw ci vidéo bi.
dama jox téléphone bi ñu dem bu mën a loolu man la du moom man ngay laaj téléphone xool li ma xool li déedéet du loolu man day jekk xam nga yow dem ma def nii barki alxuraan billaahi wallaahi bu doon man ak moom ci mbedd billaahi du ma def nii te ñoom la utilisé pour def ma te Sénégalais yi ñun souffrance bu gën a dafa war a teg ci yoon mais waruma jàpp ci ma dóor dafa war a teg ci yoon mën naa laa déglu kay mais dafa maa war a teg ci yoon mais waruma jàpp di ma dóor. xam naa ni ma ci amee gàcce ndax respect bi ma leen jox le képp ku bokk ci yéen di amee gàcce googu bu déggee lii ndax li mu doon policier lii kenn du ko honoré te kenn mënu ko rafetlu ndeysaan baleen ma àq vous les policiers yi honnête jub sérieux baax di saytu suñu sécurité di dundal citoyenneté di dundal république di dundal existence d'un pays ak un état liggéey bu am solo bu kenn mënul sikki sàkk ou di ko contester ci yéen gàcce ngalaama yéen mais comme chez nous comme chez vous ak faneen am na ay nit yu wayadi ci manque de discipline ci yaree diku bu ñu leen di yaraale ñu génnaale ko ñenn ñi ak mbewte dab leen ñenn ñi ak ndof ci wàllu âge dab leen ba xamuñu sax lan moo leen war un policier acharmanté nekk ci commissariat est-ce que rafet na sax muy saaga ndey ay nattangoom di ko dégg jaaduwul est-ce que rafet na sax muy dóor góor comme moom jaaduwul est-ce que rafet na sax muy tooxal jigéen ci commissariat est-ce que rafet na muy tooxal góor ci kanamu jabaram lan la koy servir lan la koy jëriñ il est grand temps civil yi am man-manu topp way takk der yi leen di jaay doole te lim bu tuuti lañu ñu jubadi ñi lim bu tuuti lañu ay gore ci ëpp ay jàmbaar ñu ñenn mënta ñàkk ngir njàmbaarte ak liggéey bu am solo bi ñuy def malheureusement benn sew-sewaan yu bon yi am ca Touba ñu ngi interpeller kilifa yi doole ko ci ministre de l'intérieur ak ki nga xam ne mooy kilifa police xeet yu mel nii honoré wul benn yoon police joxu ko benn yoon palaasam ci biir société bi te war na am ay sanctions solidarité corporelle fi la ñu ko fekk fi la ñu koy bàyyi waaye ngal la waay bu mu ñu tax a massacrer suñu ay valeurs yi ñu am ci wàllu dëgg bu jotee du solidarité corporelle du doom du jabar du jaxbaat du rakk du mag du ndijaay bu dëgg jotee waxal dëgg lii njortu nañu ni kilifa yi daañu ko lijjanti le plus rapidement possible parce que mënta continuer am intention humilier nit am intention toroxal nit di dund ak complexe ku kenn mënul comprendre rafetul jaaduwul parmi vous ñu baax ñu ci ëpp mais am na ñuy def ay gestes yu bon yu kenn mënut a imaginer ay gestes yu doyadi yu kenn mënut a xayma ndeysaan yenn saa yi nit nekk ci victime ni li ma police bi def te walaay kenn dong lay doon kenn rek lay doon kenn dong lay doon koo xam ni di nga compter fukki junniy policier juróomi junniy policier juróomi téeméeri policier benn boobu rek la ci doon dëkkee def lu jubadi matadi wayadi ci position bi muy am. Nous sommes arrivés un jour benn je sais pas commissaire retraité ou inspecteur retraité je sais pas mu fekk ma quelque part coûte que coûte man dama ko war a xam mën ko waaw xamante ku la mag ëpp la expérience yi lu jaadu la waaye bu ci imposer amee day nekkatul lu jaadu te man kenn du ma imposer question bi ma posé mooy kii fan la jaar ba agsi fii sax ci wàllu police ndax automatiquement wane na man lu ma ko xeebe ndax bëgg na coûte que coûte comme ça lu tani ma xam ni policier la pour lan wala policier la woon pour lan ci ni mu bëgg imposer pour teg xel ak dox maayen fan la tege gars yi nañu moytandiku yu mel nii duñu honoré ñun waa Sénégal du honoré police bu Sénégal bi nga xam ne naw nañ ko partout dans le monde
Sénégalais bi dund Sénégal moo la gën a xam njàmbaarte police am moo la gën a respecté police am moo la gën a xam li police am di def pour mu nekk ci kaaraange. Malheureusement Sénégalais boobu mooy nekk victime toujours ci ay benn nit yu sol teni te mérito wuñ ko di leen def naka su dul noonu di teg ci kaw lu dul yoon ba tey mel ni dafa am distance diggante police ak citoyen bi te warut a demee noonu. ki nga xam ne boo jàqee moom ngay wuti ki nga xamante ni bi existence am yow yaa ko waral bu jékki-jékki mel ni ku la def noonu yow tam boo jàqee dootu ko wuti yaa problème fan la jógee. defe naa ne am na ñu gën a méritool di leen mbéj di leen saaga ndey di leen toroxal di leen humilier ci seen ay kanamu jabar ñu bokkul ak honnête citoyen bi nga xam ni yow policier bi la yaakaar fu nga aider ko dimbali ko. njortu naa na kilifa yi lii xew ni ci Touba ci commissariat bu Jannatul Ma'wa daañu ci jël seen ay responsabilité sanctionner police boobu teg ci kawam ay daan xamal ko ni mag du yaree diku te mag du saaga ndey. yow ki ñu saaga ndey ci yow la war a ñëw nga taxaw ko ba kenn dootu ko saaga yow nga taxaw di ko saaga ndey di ko mecc di ko humilier. lu yoonu policier bu jàpp nit ku dawal moto supporter jabaram lu yoonu policier bi ci téléphone jabar ji lan mooy yoonu policier bi ci téléphone jabar ji jëkkëram supporter ci ab moto. ça c'est inimaginable kenn xamul lan la tudd. njortu naa ni avec tout ce qui se passe ak sortie président de la république dafa mel ni taxul mu indi benn saafara. dafa am ñoo xam ni dañuy mel ni ko xabtalu mais lii moom ñun ñu ngi am yaakaar ni kilifa yi autorité yi daañu ko dégg daañu ci jot daañu jël seen ay responsabilité daañu sanctionné police boobu et yu mel noonu tuutul am ci Sénégal dafa war a dakk dafa war a doy. jaa ngi jëf mbokki ci ànd beeg MMD Média abonné leen suñu chaîne jot suñu ay vidéo like partage seen ay commentaire aussi ci xeetu situation yu bon yu rafetul yi te ñi koy def doon ñi ko waroon di xeex te mu doon lu doy waar jaa ngeen jëf.